Farbadi Ibrahima Ndiaye, je suis le secrétaire général national du syndicat autonome des techniciens supérieurs de santé. Et nous sommes ici aujourd'hui à Saint-Louis pour la mise en place de la sous-section de l'hôpital régional de Saint-Louis, du centre de santé Ousmane Ngom, mais également aussi de Pété et Podor, de la sous-section Pété et Podor. Par ailleurs, la mise en place du bureau régional de Saint-Louis du syndicat autonome des techniciens supérieurs de santé, SATSUS. Et à marge de cela, on voudrait également profiter de l'opportunité pour prendre en témoin l'opinion nationale de la décision d'aller en grève totale à partir du mardi 28 de ce mois-ci, 28 mars, mardi prochain, une grève totale de l'ensemble du territoire national et de tous les techniciens supérieurs de santé. Pourquoi? Pour raison que nous avons déposé un préavis de grève sur la base d'une plateforme revendicative de 4 points depuis plus d'1 mois, sans aucune réponse de l'autorité. Nous les avons relancés par une lettre le 8 mars passé pour leur demander de nous inviter à discuter sur la plateforme. Encore toujours aucune réponse. Nous avons fait 24 heures de grève avec la gestion des urgences, mais toujours aucune réponse. Nous sommes dit qu'il faut passer à la vitesse supérieure. Ces 4 points de revendication comportent entre autres la finalisation, le reclassement, l'effectivité du reclassement après une formation que nous avons déjà faite pour compléter certains gaps comme ils les avaient demandé au niveau de l'hiérarchie A2. Le deuxième point concerne l'âge de la retraite à 65 ans qu'ils ont accordé une certaine catégorie dans les soins et qui n'ont pas permis aux techniciens supérieurs de santé qui vont se retrouver dans l'hiérarchie A2, mais également aussi qui aujourd'hui souffrent de manque important au niveau de l'ensemble des structures de santé. Nous avons vu que même les retraités dans certaines spécialités sont recontractualisés par le ministère. Certains ont même fait 10 ans après leur retraite. Donc pourquoi ne pas leur permettre de pousser l'âge de la retraite à 65 ans comme ils l'ont permis aux corps médicaux? Je pense que la durée dans les études sont aussi longues, mais également aussi c'est une nécessité pour que le système quand même soit stable, puisse avoir les ressources humaines nécessaires pour conduire les soins de qualité dans toutes les instances. L'autre aspect, c'est par rapport effectivement à l'encadrement juridique. Le corps des techniciens supérieurs a été bien pensé pour répondre à un besoin de soins spécialisés en périphérie, parce que là où on ne pouvait pas avoir de médecins spécialisés, les paramédicaux spécialisés l'ont permis. Malheureusement, ils n'ont pas encadré par le dispositif juridique pour permettre les gens de faire correctement leur profession dans la sécurité, mais également aussi avoir une nomenclature bien identifiée. Ça également, nous l'exigeons auprès de l'autorité pour que ce problème soit définitivement réglé. Il y a en dernier lieu l'aspect en tout cas des indemnités et du traitement des rémunérations. Et là, j'en profite quand même, le SATSUS en profite pour remercier et le dire sérieusement que l'État a fait en tout cas de grands efforts dans ce domaine et à partir depuis le 31 juin 2022 où effectivement tous les travailleurs ont bénéficié d'une augmentation substantielle et qui vraiment n'a pas été notée jusque-là dans l'histoire de nos revendications. Ça, nous le saluons. Mais ce que nous demandons, nous devons quitter un corps pour se retrouver dans un autre corps. Mais en faisant plus dans le cadre de notre travail et en faisant effectivement les mêmes spécialités. Donc nous exigeons de partir avec nos indemnités liées aux spécialités, mais aussi les rajuster par rapport à la nouvelle station que nous devons occuper après le reclassement. Serigne Mbacké Lo tey li wund suñu teewaay fii ci Ndar mooy dañ fay ñëwoon ngir taxawal bànqaas yi nga xam ne ñoo bokk ci SATSUS fii ci hôpital régional bu Saint-Louis ak centre de santé Ousmane Ngom ak district Podor ñoo xamante ni nii dañoo yaatal syndicat bi ci gox yooyu ngir ñu gën a mën a lawal liggéey bi fépp foo xamante ni nekk na ci Sénégal. defoon nañ ko ci yeneen région yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bët saalumu réew mi
tey jii nag ñu ngi fii ci bët gànnaar ngir jéem fee taxawal syndicat bi loolu mooy su waral suñ teewal fii ci Ndar. mu mel na ni am na lu leen métti daal ngeen di waaj a grève. waaw ndax li ko waral mooy syndicat bi dafa doon liggéey ak état bi ci lu yàgg a yàgg waaye daf ci am ci jamono yi ci gannaaw loo xamante ni dañ leen ko jébbaloon muy préavis de grève boo xamante ni nii dafa dem ba jeex. bi mu demee ba jeex ñu bindaat leen bataaxal wax leen ni nañ ubbi ay négociation ci point yoo xamante ni dañ ko déposé woon ci gouvernement bi ngir ñu indi ci ay waxtaan. benn bi nga xamante ni moom moo ci njëkk mooy dañ ñu ne woon dañuy def benn formation boo xamante ne bu jeexee dañ leen di reclasser hiérarchie A2 formation bi jeex na boobaak léegi ay weer a ngi nii te boobu ba na gën loolu sotteegut léegi nag ñu doon ñaan nguur gi ne ko la nga xamante ni moom lañ waxtaanoon ba jubu ci loola loolu war na koo mën a doxal tey jii. ñaareelu poñ bi mooy li nga xamante ni moo jëm ci wàllum à la retraite ndax dañoo seetlu ne ñi nga xamante ñoom ñooy technicien supérieur ñu ci bari ñoom saa bu ñu demee ba retraité daanaka dañ leen di woowaat di leen defal ay contrat lu mat fukki at ñoom ñoo xamante dem nañ retraite 60 ans dem ministère di leen defaloo contrat lu mat fukki at di leen liggéeyloowaat ñu ne ginnaaw loolu am na te soxla bi am na fi ñu ne li nga xamante ni moo gën a yell mooy ñu fexe ba retraite bi ñu yóbbu jëlee ko juróom benn fukki at yóbbu ko ci 65 ans. donc loolu ñu waxoon ci ak gouvernement bi ngir mu ubbi ci ay ko te leneen li koy waral mooy da ci doon ñoo xam ne njàng mi ñuy njàng dafa xaw a yàgg ndax daanaka booy dugg ci kooru technicien supérieur bi boo moytul say at dana xaw a sori donc moo taxoon ñu bëggoon ñu yóbbu retraite bi ba 65 ans. beneen bi mooy dañuy liggéeyloo ci loo xamante ni dafa bëri ci doomu aadama yi waaye daanaka amul benn sécurité juridique boo xam ne nekk na ci maanaam amul benn encadrement juridique boo xamante ni nii technicien supérieur yi am nañ ko. ñu ci bari ci ñoom da ngay liggéey def li nga war a def ba noppi su ko defee ngay amlante ak yoon ndaxte amul ñu benn loo xamante ni moom lañ la defal ngir nga wala am ci wàllu sécurité. beneen bi nga xam ne moom moo ci mujj nag mooy état bi dafa lay jël yóbbu la ci benn hiérarchie A2 waaye boo moytu dafa laa nar a bàyyi ak loxoy neen nga xamante daanaka fa nga nekkoon la nga fa doon amakus néew mooy ëpp li nga xam ne mooy situation bees moo taxoon ñu ne su fekkente ne état bi aussi dafa jël technicien supérieur yóbbu leen hiérarchie A2 lépp loo xamante ne war naa ci ñoom ci ay ndàmpaay yu dëppoo ak statut bi nga xamante ne mooy seen statut bees bi loolu dañ ko war def loolu mooy point yi nga xamante ni moom la syndicat bi SATSUS taxawal ngir état bi indi ci ay saafara loolu nag bi ñu ko defee dañoo seetlu ne état bi indiwu ci daanaka benn saafara bu njëkk bi moo taxoon ñu defoon grève 24 heures boo xamante ni respecté woon nañ urgence yi waaye bii nag dañ ne talaata ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru mars bi dañuy def grève boo xam total la boo xamante ni mooy bloc opératoire kenn du fa opéré laboratoire yi du am analyse ñi nga xam ne dañuy def néphrodialyse boo moytul du fa am li nga xamante ni moo jëm ci wàllu fajum bëñ ñi nga xam ne moo jëm ci wàllu fajum bët ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore wàllu supervision yeeg lépp ci nga xamante moo nekk ci hôpital yeeg li centre de santé ak district sanitaire yi gàllankoor moo ci nar am boo xamante ni ñun dañuy banque suñu loxo bu ñu ne dañ banque suñu loxo nag mooy daanaka lu lépp dara doon loolu moo taxoon nag ñu ne ngir bañoon a egg ci loolu moo taxoon waaye ginnaaw ñoom poussé nañu bañ àgg foofa maanaam fii ci talaata ñaar fukki ak juróom ñett daal boo moytul li nekk Sénégal yëpp ci Sénégal yëpp boo moytul yii ma wax yëpp du fa am bloc opératoire du fa am duñ faj bëñ duñ faj bët duñ superviser te ñi nga xamante ñoom ñooy jëm ci wàllu dialyse ak néphrologie boo booti jafe-jafe danaa ci am. sa question bi. comme dañuy réunion. saa ndaanaan la nag.